ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. الحمد لله كما يليق بجلاله المتصف بأسمائه المقصص بأوصافه خالق السماوات والأرض بقدرته المحيط كل شيء بعلمه وبعث رسولا داعيا إليه بإذنه وأنعم الكرامة لأوليائه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صاحب الشريعة والبرهان إمام المتقين من قد دل صراط الحق لدالين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين من الأزل إلى الأبد. gannaaw na yoo ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñooñ jàkke ji wala ñooñ jumaa ji waaye di ca xaasal ki yàlla jiital muy imaamul akbar Mouhamadul Mansour Touré fa tabaarakallaahu ci yitteem ci taxawaayam ci pas-pasam ci mbëggeelam ci dëkk bi waaye mbëggeelam ci diin lislaam ci takkee jaam ñi takkee ndaw ñi ñëpp ñu ànd jublu seen borom topp yàlla ragal ko te di ko jaamu dëgg-dëgg boobu la taxawaay rafet na mboolem jaami yàlla yëpp ñu ngi la ciy gërëm ñi feeñ ak ñi feeñut te ngërmande gi gën a màgg te gën a foor mooy ngërmande yàlla te yàlla gërëm na bu yàlla gërëmee jaam ñi bépp jaam bu ragal yàlla da nga gërëm jaam bu gërëmul itam ngërmande yàlla yóbbaale na ngërmande mboolem jaam ñi ragal yàlla kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci taxawaay bi ci pas-pas gi dëgg-dëgg ci yitte ji ak ci taxawaay bi darsu bi moom xam naa ne man dawkat laa te nangu naa ne dawkat laa ala kulli xaal ndax depuis koor gi teru ba léegi dëgg-dëgg sama ñëw dafa war bër bu set waaye nag bu la yàlla dimbalee nga xam ñoo xam ne mën nañ lay wuutu gën lay fasaaxa gën lay bëri xam-xam gën la koy mën a joxe lépp rek ñu gën la koy def su boobaa nag wax dëgg yàlla dafay dagan ci yow nag ñoom ñu doxal te loolu moo feeñ ci jataay bi moo feeñ ci dëkk bi moo feeñ ci lépp kon imaam ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax di wax ne yow sa teewaay ñun mooy suñu teewaay te yàgg nga koy wax fu ne ñun sa teewaay wala ñun suñu teewaay mooy sa teewaay donte mateewuñ ko itam waaye dëgg-dëgg alaaqa bi ak cofeel gi loolu wane na ko ci karkaramu dëkk bi ak biti dëkk bi ba ñëpp seede nañ ko loolu ñu ngi la ci ndokkeel bu baax di wax ne ngant yëpp nag dara warul la ko lulu rek yu mel nii ndax bu la yàlla séddee njaboot ñii xam ñii xamuñ nga war heure bu nekk nga leen di xamal moo waral ñii daw darsu yi waaye fekk dawuñ ñu ngi koy joxe feneen ndax Malick mi xam na ci dara chaque jour buñ jullee dañuy toog lu ma 30 minutes wala 1 heure de temps boo xam ne dañuy yaatal ci suñu diina ci weeru koor ngir occasion ci njaboot gi ndax ku nekk njaboot nga wala ku nekk sàmm nga ci la nga jaboote te yawmal qiyaam dañ la laaj njaboot ga nga doon sàmm naka nga leen doon sàmmee ñun nag ñu def suñu devoir di waxtaan ak njaboot gi doom yeeg rakk yeeg yaay yeeg taalibe yëpp di waxtaan ak ñoom ngir lu mel nii pour ñu mën a am ragal yàlla ñu ngi sant yàlla di sant yàlla ci jaami yàlla yi ànd ak yow ci liggéey bi ku ci mel ne Cheikh Abdallah ñu ngi koy xool toujours ci internet bi saa bu vidéo duggee danañ seetaan vidéo bi cat ba cat waaye gis nañ taxawaayam ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la félicité di la wax ne incha allah ilal amaam mat la bi amaamukum incha allahu rabbi lépp loo nekkul taalibeem doo doon sëriñam ala kulli haal te ku bëgg mbaax da nga koy sàkku ku topput kenn du la topp kon ñu ngi lay dénk taxawaay bi na gën a dëgër na gën a rafet na gën a am rigueur ngir ëllëg yow it nga mën a defar jaami yàlla yoo xam ne dañ mën a taxaw ci sa kanam di wax lu mel nii ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel Seydi Mamour mi nga xam ne moo jógee ci kàddu yi léegi nga xam ne lim jàngale ci diina doy na li ñu fi dajale mooy fàttaliwante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne nañ di fàttaliwante ndax doomu aadama al insaan lañ ko tuddee insaan mooy kuy fàtte li lay xam ne nit fàttekat la mooy lépp lu mu xam rek danaan nit loo ko xamal danaan nit ki lépp la xam alquran baqara banaa si xam nga ko loo ca xam rek da ngaa xam na foo ko xamee woon doomu aadama moo pekk lépp waaw insaanul kaamil muy nit waaw yàlla léppam ci nit la ko doxëñ yàlla bi ma wax xalifaam waxoon ne mbaam mi la waxoon ne fas wi la waxoon ne garab gi la mais nit la wax yàlla nag comme def xalifaam mbooleem ay secret mu ngi ko rënk ci yow rënk googu nag moo waral lépp luñ ci yee bu yeewoo rek nga ne kon nit lépp la xam loolu nag moo tax fàttali dagan ñu war di fàttaliwante lii ñuy fàttaliwante lépp muy sunu diina ñu nekk ci weer wu tedd woo xam ne yàlla moo ñu ko sant yaxal ko ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun yéen ñi ma gëm man yàlla man maa faratale ci yéen koor comme ni nga xam ne noonu laa ko faratale woon ci ñi leen jiitu woon ngir lan ngir ngeen am ragal yàlla weeru koor yàlla soxla wut ci suñu ñàkkaa lekk gi suñu ñàkkaa naan gi yooyu yoonu yàlla nekkut ci yàlla suñu lekk ak suñu naan yoonam nekkut ci loolu ñu la concerné mais du yàlla
kon yàlla am na lu mu soxla ci ñun mooy ñi am ragal ko ragal yàlla nag du wut ragal waa ju nekk fële boo ko gisee ragal ko boo ko gisu doo ko ragal mais ragal yàlla mooy nga ragal yàlla ci sa xol ak sa jëflante ak jaam ñi ragal yàlla sa diggante ak sa borom ci bépp jaamu bu ko koy jaamu nga teewal yàlla ci sa kanam te bu fekkee yow gisoo ko itam nga jàpp ne mu ngi lay gis ndax yàlla wa maa kunna xaa'ibin fàttewut waaw wa ma'akum ayna maa kuntum yàlla mu ngi fépp foo ne rek mu ngi fa kon nga teewal yàlla ci sa kanam ak ci sa ginnaaw nga teewal yàlla ci say guddi ak ci sa bëccëg nga teewal yàlla sa diggante ak jaam ñi ci jëflante yi loolu lañ soxla ci ragal yàlla loolu nag jaam bi pour mu am ko dana góorgóorlu tàggat ba kanam comme ni alquran waxee woon yàlla moo ne nit ku nekk fa alhamaha fujuraha wa taqwaha yàlla mu ne ku nekk maa ngi yenk bal ci yow ñaari bakkan muy kàccoor bi ak ragal yàlla ñaar yooyu nekk ci yow nag toujours ñoom ñooy jongante ci yow jongante googu nag jaam bi war nay góorgóorlu fexe ba taqwaaham bi rey fujuram bi loolu ci la jaam bi amee njëriñ mais jaam bi bu sàggane ba fujuram bi rey taqwaaham bi musiba dal na ko kon tattaqoon googu pour nga am ko muy nga góorgóorlu ba sa taqwaa bi rey sa fujur bi bu ko reyee rek nga am tattaqoon da nga am ragal yàlla sa diggante ak jaam ñi am ragal yàlla sa diggante ak sa borom ak am ragal yàlla ci li képp koy jëflante ci biir jëflante gi loolu nag pour jaam bi am ko góorgóorlu moo ko koy may tey boo xoolee dëkk bi ni mu toll ci doomu aadama bëri nañ duwut na ñëpp a xam de déedéet ñëpp xamuñ de am na ci ñoo xam ne duñ teew ci jumaa ji mukk kemal leen fa tax a teew waaye ñoo gën a réere seen diina man gëm naa ne lii ñuy waxtaanee ñi fi ne ñëpp xam nañ ko mais ñi ko xamul doo leen gis lan moo waral loolu mooy am na jaam bu leen gane si xaaye leen jumaa ji jaam boobu mooy fujuur gis nga fujuur boobu not la noonu nga xam ne bu ndëgoo ba sa biiru fees moo laan ndëgoo waa taaral waaye juy dala waataaral noonu kooku nga war a bàyyi kooku fekk bàyyi woo ko rek mu nga na waataaral rek ndax boo waataaralee saa bu jëlee ndox naan rek ne watt bu jëlee ndox naan yaag watt ba 1h du matin yaag watt ba 2h du matin ak naafale sax mën nga koy bañee def moo tax il faut nga tàggat sa bakkan bi ngeen ndëgoo ba ne watt googu nga ne bërit ki laa yëkkati nag mooy taqwa bi boo déggee jàkka ji noddu nga ne bërit fàtte watt gi nga dem ci jàkka ji di naafali di mar di xiif ñii waxtaan ngay déglu yooyu ngay am lan moo la ko may mooy sa taqwa bi moo la womat ba ci jàkka ji muy la toogal nga jël sa njëriñ mais fujur bi nag moom mu ngi la teg ci kër ga de ataaya baa ngay ñëw bisaab baa ngay ñëw meew maa ngay ñëw waa taaral rek njëriñ du mos a feeñ ci yow kon doomu aadama war na góorgóorlu ba xàmme ñaari bakkane ci moom saa bu ne bërit ki la xaayee boo jógee jëm ci yàlla ki lay xaayee kooku ngay fexe ba effacé ko yow effacé kooku mais saa boo jógee jëm ci lu bon ki lay jajji kooku nga war a fexe dundal ko te kooku nag moo tax yàlla wax ci alquran wala yéen saa salaam wax ci hadis ne weeru koor ñetti fukki fan la awwaluhu rahma awsatuhu maghfira aaxiruhu itqun mina naar njëlbeen ngi yërmande la ndax yërmande yàlla dafa yem ci fukki fan yi njëkkee ci koor rek emut ci avant fukki fan yi yërmande yàlla ngi fi fukki fan yi yërmande yàlla ngi fi après fukki fan yi yërmande yàlla yaa ngi fi kon lan moo tax yàlla tënk ko ne ñetti fukki fan yi wala yéen saa salaam tënk ko ne ñetti fukki fan yi yërmande yàlla la pourquoi kon yërmande yàlla googu am na jaam boo xam ne moo taxawee maqaamam yërmande gi kooku mooy Seydina Muhammad wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin moom la yàlla yu ne mu nekk yërmande yàlla ci mboolem aalam bi kon ay maqaamam la yàlla di jàngale ci biir koor gi ne yonent bi am na ci koor gi ñetti fukki fan waaye yonent bi amaat ci beneen ñetti fukki fan ci biir koor gi ci beneen feeñu waay awwaluhu rahma aaxiruhu maghfira njéggal googu est-ce que njéggal nit dana xam njéggal te sàkkuwut ko imaam man su ma la tooñee su ma la bëggee jéggal ma ne imaam baxal ma nga baxal ma am na nag boo xam ne feeñoo na ci feeñuwaay yonent bi indi istighfar ne la jàppal istighfar jàpp gu nga jàpp ko nag ki la ko jox noonu kooku mazhar la min mazahiri Seydina Muhammad kon aaxiru awwaluhu awsatuhu maghfira waaye aaxiruhu itqun mina naar mujj fukki fan yu mujj yi gore la ci safara ba tey am na jaam boo xam ne feeñuwaay la ci feeñoo yu ne sallallahu alayhi wasallam di goreel jaam ñi seen diggante ak seen borom di leen yóbbu aljanna ndax safara bi gën a rëy ci safara yi muy wujjuut mooy li yiir jaam bi digganteem ak boromam kii daay googu dox ci muy wujjuut bi mais ki fexe ba génn la wujjuut googu huññi la si diggante ak sa borom nga am ragal yàlla la Yunus saa sa waxoon ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallahu bi qalbin salim bis boo xam ne yaa ngi dégg alal du jëriñ doom du jëriñ lan mooy jëriñ mooy ki ñëwal yàlla ak xol bu set boobu moo jafe sa nga jaay mu ne xol bu set du kër bi ci biir mooy set maanaam xol bi du loolu déedéet xol bu set mooy égal xol bu set ndax nit dana nekk jullit mokkal alquran mokkal hadis yëpp gën a jub ñëpp feebar dem France wala fu mën a dem ñu opéré ko génne xëtër googu di xol bi def ci bu yéeféer wala sax bu mbanquux mu mujjaat alquran ji mu xamoon des ci moom mboolem xam-xam yi mu xamoon des ci moom jikko ja des ca moom mais est-ce que loolu kon foofu lañ ko enregistré woon
du foofu xool sang jaay na ne xool mooy égal xool bu set mooy loo xool rek gis ke lu set mooy loo xool rek gis ke yàlla te jaam bi fekk yëgul fi rek am na desi gu nekk si diggante ba boromam te loolu moom la mboolem góor yàlla ñëw pour tàggat jaam ñi ngir jaam ñi yëggu foofu koor nag li ko tax a ñëw lii rek la mooy jaam bi xiifam yaag maram yaag yëpp mu jëlee ci ragal yàlla doomu aadama fekk mu ngi regg fekk mu ngi màndi dafay fàtte yàlla lépp ci doomu aadama yi boo lekkee ba suur rawatina góor ñi bu ñu reggee ba naan bisaab naan yëpp ba suur seen xel dana nekk ci leneen loo xam ne ñëw ma ko ci jumaa ji seen xel foofu lay dem ndax reggi gi moo lay orienté foofu yaa ngi dégg kon li lay dimbale yow booy doo xalaat yooyu yëpp mooy nga not sa bakkan bi ci ñàkka lekki ak ñàkka naan nga xam nga ne boo waree ba digg njooloor sa xel du daj leneen digg njooloor sa gémmiñ ngi woo koŋŋ sa xel la may daj rek mooy nga jéem a jéggalu yàlla nga jéem a dem ci jumaa ji julli ji nga jéem a déglu ci tafsir ya waaye amul leneen looy xalaat ndax foofu nag sa bakkan bi nag moom nga ko foofu nga ko tàggatee ba mu bakkan bi kon lii la yàlla soxla ci ñun ngir ñi am ragal yàlla ñi ngi sant yàlla di jéggalu di ñaan yàlla mu defal ñu sami'na wa ati'na dar suñu fiy jàngale yëpp yàlla nekk njëriñ te njëriñ lay doon lu baax sa nga yaay nee na mënta ñàkk a doon njëriñ wax ji ñuy wax ni bu fi kenn nekkutoon am na ñu ciy jëriñu kawnu bi yëpp ay ruuxu la ruuxu yi leer lañ leer lu mu soxla mooy xam-xam mooy njub li ngay wax ne ñu ngi koy capté garab yi ñu ngi koy capté saako ceeb yaa ngi koy capté mboolem li ñuy lekk mu ngi koy capté bisaab bi nga teg sax di ko naan mu ngi koy capté bu ko capté boo ko naanee naan sa njëriñ loo naan sa njëriñ li nga naanoon dan la fàttali yàlla wa in min shay'in ilaa yusabbihu bihamdi loolu la lépp loo gis mu ngi sàbbal ci alhamdulillah kon nag lii ñuy wax yëpp égal sant yàlla la te sant yàlla képp ku ko jël mu jëriñ la kon ala kulli haal ñu ngi leen di ndokkeel di gën a ñaax jaam yàlla yëpp na nit ñi di gën di teew donte ñun ay dawkat lañ mais teewaay bi am na solo dëgg-dëgg ndax ñi teew ñooy dimbale ñi joxe xam-xam bi ndax aji sotti kat ba amul kaas bu mu sotti dëgg-dëgg ak sotti mën naa jafe mais bu jàkk ji feesoon dell nga xam ne kuy wax doo toog da ngay taxaw jàkkaarloog mbooloo mi xol ba sa bët raw dëgg-dëgg mbooloo mi dañ la tëbbu leeru xam-xam yow nga tëbbale leeru xam-xam te loolu mooy njëriñ ay mat daal bu ñu bëggee tàkk dañuy jege wante fekk xambante ngi am safaraa ngi am mais bu rocce ko amee rek fay am te yal nañ ci yàlla musal imaam ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax taxawaay bi rafet na mag ñi gërëm nañ ko ndaw ñi gërëm nañ ko ñi feeñ gërëm nañ ko ñi nëbbu gërëm nañ ko ndax njub la goo xam ne dëgg-dëgg njub ak yàlla gi la ndax qul inna hudallah hawla huda njub ak yàlla gi rek daal moom mooy njub kon ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel Seydi Ahsan Seck ni ñu ko waxee doomu Saalum dëgg-dëgg nga xam ne taxawaay moom it rafet na ci ndax ñun saa bu ñu leen séenee rek ci moom lañ dugg laal suñu baaraam rek daal di yuqóolu daal di seen jàkke ji ak li fi xam yëpp loolu nag pas-pas la ak mbëggeel ak taxawaay te mu ngi taxawee la ñu saa waxoon ne baliqu anni walaw aaya ndax lii am na ñu ciy jëriñu ñoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi ëpp ñu ne ci jumaa ji kon loolu njëriñ la loo xam ne ëpp naa bàyyi gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel Mouhamed Thiam suñu jarbaat nga xam ne taxawaayam rafet na dëgg-dëgg bu doonte la ñëwuñ waaye ñu ngi dégg alquran ji mooy jàng te wuutu ci ñëpp te nii rek la gis nga bu ñuy wax équipe bu ñu koy wax du kenn mooy équipe bi yow gardien bi kese boo fekkee ne yaay équipe bi bii du xam man ngaa jàpp nag waaye bii du xam de yow défenseur bi tamit bu fekkee da nga ne yaay équipe bi man ngaa défendre ba bii du xam waaye doo dugali de yow milieu terrain boo fekkee ne yow yaay équipe bi ku ñëw mën nga koo marqué mën ngaa passé waaye koy passé kan mooy dugal attaquant amut moo tax match si dafay am gardien dafay am défenseur am ñaari latéral am 5 bu taxaw ci digg bi wala bu neex nga def 4-4-2 bu neex nga def 3-4-3 bu neex nga def 4-4-2 boo ci classé baax na mais l'essentiel daal na nga am gardien na nga am défenseur na nga am milieu na nga am attaquant bu saf sapp boo ko defee rek dëgg-dëgg bu déggoo amee ñu ko collectif xam nañ koy wax Mohamed noonu la collectif lañ koy wax bu amee mooy saa bu téye bal bi nga xool ku la gën a jekk nga jox ko buñ dugalee ñëpp dugal équipe bi mooy gagnant kon lii dëgg-dëgg mooy équipe football Mohamed Thiam boo taxawee ci kanam di jiite mbooloo mi jàpp na yaay attaquant bi yaa ngi dugal te boo dugalee ñëpp ay civilé kër nga tànn mooy civilé yaa ngi dégg din l'islam mooy civilé yaa ngi dégg mbokk gi ñooy civilé loolu yëpp nag ñu ngi koy ndokkelee imam Mouhamadoul Mansour ndax nag borom xam-xam jàngi na ba ñëw ne ci dëkk bi ñi di ko foxee di ko ñàkkal fayda ba mu gën a réer sax ñi jàngi wutoon ñun loolu gis nañ ko gisati ko ndax Moustapha Gueye yàgg daa mu ne Saalum njàng mu réy jëli wut fa aada loolu nag dañ war a taxaw pour xeex ko nag ci jamono bi te doomu Saalum rek moo ko mën a xeex te Mansour taxaw na pour xeex loola mooy xale yi jàngi ñëw xam lañ xam nañ leen taxawal ci digg mbooloo mi ñi wax lañ xam mu jëriñ jaam ñi waaye nit ko jàng ñëw nga di ko ñàkkal fayda nga di ko goroojal nga di ko xupp nga di ko tiital lim xam mu noppeeg moom ba fàtte ko bay jëf sax jëf ju gën a yées ji nga xam ne borom xam-xam ni ñu koy jëf wala ayaasu billah
Mansour ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi sant yàlla di nuyu ñëpp di jégalu ci kaddu yi yàlla mooy ñu nattoo wax waaye dëgg-dëgg amuñ fi kaddu lépp lu ci jub fa yàlla la lu ci manqué ci ñun la wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin